aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydi Ali Wilane ñu ngi lay ziyaara di la ndokkeel ci bés bu tedd bi munasabati xululi iidil fadril mubaarak. yàlla nañu yàlla nangul suñu jaamu yàlla mu nangul ñu suñu koor yàlla mel ñu fekkee déwén yu bari ànd ak wér bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. iid bi jàll na ci Banida Gunaas alhamdulillah sant yàlla bu baax a baax ànd ak kaaraange bu rëy. ñu ngi sant nag membre gouvernement Sénégal yëpp parce que lii seen taxawaay la. nit nag bu defee liñ ko jara sante rek ñu sant ko. boo déggee waa góor rek daa am li nga def comme niñ ko déggoo rek ni ko Thierno waxee. commencé ko ci préfet ba sous-préfet ba gouverneur ministre de l'intérieur premier ministre ba ci président de la république ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ci iid bi. Thierno kontaan na ci bu baax a baax. waaw jàngat buñ ci am rek comme ni nga ko déggee rek ci iid bi Thierno won na leen kontaan na ci seen taxawaay commencé bi ci gendarmerie bi ci sapeur pompier ñëpp ba yegg ba ci président de la république ñoom ñëpp Thierno gërëm na leen sant na leen ci seen taxawaay bu baax biñ def ci julli bi. alhamdulilah rabbil alamin. escorte bi ko gunge tamit ba mu yegg ci kër gi comme ni nga ko gisee ak ni nga déggee vidéo bi fu muy tàggoo ak gendarme yi di leen ñaanal dégg nga moom Thierno nee na moom du sëriñ moom Ahmad Tidiane Thierno la tudd taalibi Cheikhana Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. dëkk bi nag ki ko sanca mooy Thierno Mohamed Saïd radiallahu taala anhu. kooku maa sanc dëkk bi mooy waajuram Thierno Mohamed Saïd. kooku tamit taalibi Cheikhana Ahmad Tidiane la dëkk bi moom sancuñ ko kooku moo sanc dëkk bi. foofu tamit jàngat buñ cay am rek mooy wane ne Thierno moom ñëpp xam nañ laa yantiqu anil hawa. ñëpp xam nañ ni dëkk bi Thierno Mohamed Saïd radiyallahu taala anhu moo ko sanc mais nag dafa mel ni ba léegi daa am ñu am lam-laame ndax moo ko sanc wala dafa fekkoon ñeneen. boo dégg nag Thierno répété jaaraat ci te Thierno li ma la wax ni moom du waxantu. bu waxee loolu pour gën a leer ci xel nit ñi mooy ne dëkk bi Thierno Mohamed Saïd radiallahu taala anhu moo sanc dëkk bi. beneen mbir Thierno Mohamed Saïd radiallahu taala anhu bi mu ko sanc wala avant bi mu koy sanc moom ci diine rek la doon dox ci sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fi yenent bi tegoon tànkam foofu rek la teg tànkam mosu koo teggi benn yoon. Thierno ñëw fekk ko ci loolu topp ko ci loolu Thierno teggi benn yoonam fi Thierno Mohamed Saïd jaaroon. yaa ngi dégg ci wax bi nag képp ku koy dimbale nag na ko dimbale ci li doon Thierno def sunna bi doon Thierno def képp ku ko dimbale ci loolu dimbale na ko ndimbal boo xam ne xolam sedd na ci parce que moom liggéey Thierno bëggul virgule lii manqué ci liggéey Thierno moom fi Thierno jaaroon ak li doon Thierno def képp ku koy dimbale na ko dimbale ci liggéey boobu mu wéy ci loolu nag Thierno daa am ni mu binde woon ci dëkk bi daa am ndigal yim amoon foofu daa am yoon yim doon jaar foofu daa am tool yim doon bay foofu daa am lu bari daal ni ko doon Thierno defee bugg ci tegg virgule ki koy dimbale na ko dimbale ci ni ko doon Thierno defee mu defee ko noonu. ku ko dimbale ci loolu xolam sedd na ci yow ku xol Thierno sedd ci yow nag loolu dina la njëriñ àdduna ak àllaaxira. waaye tamit ku ko nar a tooñ moo xam ne
ki nga xam ne mu ngi ko bugg xañ li Ceerno doon def sansel loo ko Ceerno liggéey bi mu ko bàyyi ni ko doon Ceerno doxale ki ko bugg a tooñ ak ki nga xam ne taxaw na di ko bugg a changé loo ni ko doon Ceerno defee kooku tamit tooñ na ko tooñ boo xam ne tooñ bu rëy la wala iyaazu billah ki tooñ Ceerno nag ci liggéey Ceerno Mouhamed Saïd bi mu doon liggéey ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko doon liggéeyee Ceerno Mouhamed Saïd di ko liggéeyee noonu Ceerno ñëw jaar ci Ceerno Mouhamed Saïd radiyallahu ku ko nar a xañ loolu nag xam ne yow tamit yaa ngi gàddu lu rëy bil aksi ak kee ni mu doon amoon ngërëmam Ceerno yow tamit yàlla ñu yàlla musal yow tamit leneen ngay am fi ñu ko teg nag lu wér nag di suñu bàkkal lañ ko teg parce que Ceerno fii mu tollu Ceerno ci ay at ak fi Ceerno jógee biñ ko gisee ba léegi musuñ koo gis lu dul ci jaamu yàlla Ceerno musul julli lu dul mboolo xam sa salawaat toog wazifa xoolal weer koor bi jeex na ni ko doon Ceerno doxale waxambaane sax mënu ko waxantuma 90 ans xoolal suba génne ay 5 heures mooy dem jàkk julli toog wazifa nekk foofu taalibi jàng alquran muy déglu alquran déglu waxtaan Ceerno ba ay côté 9 heures lay génn jàkk ji ci weer koor gi dem toogaay tafsir bi ak tàngaay bi foofu mag bu toll ni toogaay tafsir bi ba mu jeex déglu ahadis yi ba mu jeex duggaat yeesalaat dem julliwaat takkusaan ñëwaat julliwaat timis delluwaat géej nekk foofu ba ñu naafila nga xam ne naafila Madina gu naa foofu rek laa gis naafila 2 fukki raka loolu bokk ak safa witr rythme boobu biñ ko gisee ba léegi musul changé virgule ki nga xam ne ci lii la dund ci dundal l'islam dundal alquran dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundal tariqatu Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu kooku ku ko nar a tooñ li ma la wax mooy loolu ki ko bégal tamit li ma la wax mooy loolu moom te dina am ngirmande loolu moo sax nag li ma wax ni teguñ ko ci bakkan ci niñ gisee Ceerno ci foofu lañ ko teg iidi bi nag nu mu dexee nag kontaan nañ ci bu baax a baax waxtaan Ceerno yi nag yàlla mais ñu dégg ko niñ ko war a déggee yàlla mais ñu jëfee ko kam niñ ko war a jëfee ba jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Ceerno nag kontaan na bu baax a baax gërëm na membre gouvernement bi yëpp ci seen taxawaay ñaanal na réew mi loolu nag ci la dekk bés bu nekk bi ma gisee Ceerno ak léegi mosuma gis bés boo xam ne Ceerno xëy na ñaanalul réew mi comme ñaanam biñ koy dégg rek yàlla na def ci réew bi kaaraange ak dal def ko ci mbooleem réewit julli yi ñoom chaque jour kuy déglu Ceerno dina dégg li ci gémmiñam loolu ci la dëkk loolu nag sant yàlla bu baax la li yàlla moo ko jagleel Sénégal yàlla moo ko may Sénégal kon nag ñu ngi ñaax njiitu Sénégal li leen yàlla may nañ ci jàpp mooy ci lu dëgër ñu teral ko kontaan nañ bu baax a baax alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi jéggal nag ci wolof bi setut asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fuutal la jóge di wër wasilaam réew mi wuy ji leen Ceerno woote na daaka jàngi